asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nekk ci réewum Sénégal ak ñiy doomi Sénégal yi nekk ci bitim réew, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Démb dama gis lu rafetul ci sama bët, muy koo xam ne dañ ko buum ci coow lii. xam naa ne Sénégal am nañu am natt bu mag, ndax xam naa ne ñiy boome ci coow lii du seen jikko ñu nekk ay reykat yi nit, waaye nag léeg-léeg nga egg ci reyal mbaa nga dee. boo rëyut da nga dee, moo xam nga dee ci ñu rey sa jëmm, moo xam nga dee ci ñu effacé la ci sa teranga sa métier, moo xam nga dee ci ñu def la ni ñu def say moroom. askanu Sénégal ci boppam moo dugg ci xote-xote boo xam ne pour mu génn ci di yomb, te li yëpp ngay gis tëraliinu tubaab bi moo ñu ko yóbbee. c'est la loi. ñi mu wuloo jalgati loi bi, te tëraliin woowu yëpp ñi ilif dong lay arrangé. waaye nag ñuy xamle ne bu kenn yaakaar ne askanu réew mi mën nga leen di rey ba noppi mu jigla. saay-saay nag boo ko ne banaal ak yàlla danaan alhamdulilah, ndax yàlla moom yomal xiyaam lay lijjanti, day fekk man li ma bëgg def naa ko ba noppi, su boobaa lu neex yàlla na ko def. am nañu koy gisee noonu, waaye bu kenn yaakaar ne amul yeneen yoon yoo xam ne nit mën na cee jaar ba ne la nuus fii ci àddina. population Sénégal bu leen yaakaar ne bu buur defee lu jubati da ngay jooy rek toog sa kër nga ne ko banaa la ak yàlla, ndax xam naa ne mooy buur, aw ma nu ma def ba egg ci moom, mënuma kaa jot, su ma demee tribunal du ma am dëgg, su ma demee fii du ma am dëgg, su ma demee faa du ma am dëgg. déedéet, dafa am foo mën a jaar am dëgg. waaw, am na. xam nga li ñuy wax mbootaayu xeet yi, dafa am ay branche yu bari, dafa mel ni garab gu taxaw gu am ay càq. am na lu ñuy wax al mahkamatul adl ad dawli, am na lu ñuy wax mahkamatul jinaiya ad dawli. mahkamatul adl ad dawli moom bàngaasub atte la boo xam ne day atte diggante état yi, waaye mahkamatul jinaiya ad dawliya bàngaas la boo xam ne ci mbootaay xeeti la bokk, te ñoom dañuy atte tooñ yi nga xam ne mi ngi am ci biir état yi àddina bi, ñu di ko tooñ seen population ba nga xam ne moom la ñu ilif. masalan nit ki mën nañoo dóor bal doomam mu dee, mu ne état bi day bu fekkente ni laa atte wu ko, Nations Unies taxawul ci atte ko, man sama dereti doom dama koy perte ndax awma pexe. déedéet, am nga pexe. mahkamatul jinaiya adawliya kenn nit mën na faa plainte, kenn nit laa wax mën na faa plainte. l'essentiel rek da ngay yóbbu ay seere ak i preuve ak i firnde. masalan bul yaakaar ne lu mat juróom benn fukki yoo xambaane yi ñu solal ay masque, ñu doon ay policier mbaa ñu nekk ay gendarmerie, am na ko raaxaloo ci seen biir fetal
bul yaakaar ne kooka raaxaloo ci seen biir fetal donte pion buñ fa dugal la te ñoom dinañ ko xam waaye duñ ko sañ a wax itam bul yaakaar ne amut ñu am xarañte gu tol ni mën a topp loola nañ koy toppe mooy duñu dem ca police ba ak gendarmerie di leen jàpp ñoom ñëpp di yóbbu waaye nag kay joxe ndigal nekk ca kaw tey tëral loola te moom jëmmam du fa feeñ te yaakaar ne mën na caa nëbbutu ba rëcc kooka la ñu naan nooy téye kooka ci boppam moom la ñuy jàpp waaye am na yoon yoo xam ne ñi nga xam ne dañoo yore ay grade yu fort yore ay kilifteef ci wàllu politique nekk ci àddina bi bu ñu yaakaaree ne mën nañoo toog ci seen bureau yi di jox ay directive ay nit ñuy def nag sadul noona ci mbedd mi nit ñooñee mucc ñoom ñu mucc dañuy nax seen bopp def katam njombe biy def njombe te di ko def ci coobareem mu nekk benn bandi individuel moom la ñuy topp waaye def katam njombe biy def njombe nga xam ne bandi bu mag bu féete ca kaw moo ko koy sant te moom sañu koo bañ tax dafa am lu waayu yu tax léegi moom mën naa mucc mais ka doon joxe ndigal ya ñuy def kooku ngay jàpp kooku moo dul mën a mucc ñi nga xam ne ñoo yore organisation non gouvernementale yi ci wàllu uququl insaan mu li ñuy wax droit de l'homme mën nañoo topp nit mën nañoo topp am ak nguur avocat yu mag yii tamit comme ay maître ma soxna kan ñu demee ni moom avocat yu mag yooyu tamit li tax may tudd ma soxna damaa mas a dem bureau te dama kaa xam naa ne am jullit piir la xam naa ne tam ku ragal yàlla la moo tax ma koy tudd léeg-léeg damaa mas a dem bureau benn yoon laa mas a dem bureau ci Dakar xam naa ne man damaa fàtte sax waaye man fàtte ko waaye li tax ma koy tudd mooy dafa nekk avocat bu mag te nit ku ragal yàlla la man xam naa ko loolu waaye am na yoon yoo xam ne manes na cee jaar ba def kati njombe yooyu ñu jàpp leen buñ leen jàppul itam ñu jàpp kilifa yu mag yeleen ko doon defloo teg leen foo xam ne bu ëllëgee ku takk ak ndomba ci réew mi dootuloo digal ay nit ñi def ay njombe ci biir réew mi ndax doomi réew mi duñu ay xar waaye nag dafa am loo xam ne yéen ñi woote politique yi war ngeen koo xalaat nit ki soo amee lu la naqari ñu ne dañ laa tooñ ba loola amee nit ñi jóg ne xeex lañuy def ndax dañ laa tooñ dañ laa jaay doole nit ñooña bu ñu demee ba am tolof tolof war nañoo mën a tëral yoon woo xam ne dana leen tàggale la leen teg tolof tolof jooje noona am réew su fekkente ni danga wax ne man ngaa def manifestation danga koy yëgle waaye doo tàggoo ndax sañ nga ko loolu soo ko xasee bind ci sa constitution gis nga réewi tubaab bi li ñuy dekk jekk génn di manifester cool ne comboy ñaareel ba itam gànnaay yoo xam ne daan nañ ko maîtriser ay population ci biir Europe ba xool ne ni daanaka mook arme de guerre ñooyem donte ay grenade lacrymogène la itam TNT bañ cee def mook arme de guerre ñooyem explosif la boo xam ne mën naa toj bopp mën naa damm digg ndax doole jamu am ba Europe gépp interdit ko ne dootu ñu ko utiliser seen population gouvernement africain boo xam ne yaa ngay dem ñi di la ko defaral nga di ko utiliser ci sa population te xam ne interdit nañ ko Europe yow ci sa jëmi bopp itam am na fuñ la mën a topp ba jàpp la ndax luñ interdit ci Europe kenn waru koy utiliser ci africain yi léegi nag ñi jiite ci wàllu politique
dafa am boor bu ñuy sóor ak boor bu ñu dul sóor. bu fekkente ni leader bi jóg na woote ñu ne nañ ubbi cagnotte bëgg nañ 200 millions, nañ ubbi cagnotte bëgg nañ 300 millions, nañ ubbi cagnotte bëgg nañ 400 millions, nit ñi jël seen alal participer joxe. waaye buñ ne nañ ubbi cagnotte dem ci mbedd mi xale yi wàcc di sànni ay xeer, taali pono di xëccoo, te ñi leen di wax ne wàcc leen ci mbedd mi war nañoo sóoraale ne xale yooyu itam dafa am lu leen di fekk ci biir loolu ngi leen di def loo. kon itam ñooñu war nañoo am na cagnotte boo xam ne ku ci am problème ku nekk cagnotte boobu mën naa jàppale. waxuma nit ki dee na ngeen dem yor ndeyam ak baayam ngeen jëmale ko mi diini, waaye nag lu jëm ci bitim réew koo xam ne mënu ko jot lu dul ni ci bitim réew nga koy jotee, maanaam fa nga ko mën a attee ji te foofu alal la fay dem, ñii di dee ci réew mi war nañ leen mën a tegal cagnotte boo xam ne mën naa financer ay avocats yu mën di déplacer dem di ñëw, ñu topp ñi ko joxe ndigal ñu topp leen au niveau de mahkamatul jinaiyati dawliya, ndax mën naa nekk. ñi jàngal waa xam nañ li may wax. waaye su boobaa itam ñi nga xam ne yàlla dafa def seen njaboot ñu buum leen ci li demee nii, ñoom benn comité lañu war a dajaloo comme nii ñuy defee li ñuy wax groupement WhatsApp. ab mbooloo lañu war a dajaloo, mbooleem koo xam ne jur nga doom te dañ koo buum ci mbedd yi, dañoo war a dajaloo nekk benn mbooloo moomee bu ñu dajee askanu Sénégal danañ xam naka la ñuy jàppale ñi ba ñu àq yi ñu leen yoreel ñu jox leen ko. ndax léegi loolu soo ko wékkee ci leader bi, soo wékkee ci rek ne bu Khadim Seck gañee ba jiite réew mi lii ñu ma def dina ko faj, Ibra Jaw day taxaw ne kon damay effacer Khadim Seck du fi yéegi, kon su ko defee li ma la tooñ lu faju. wala dinaa effacer Khadim Seck ba du fi yéegi waaye dinaa indi Moussa Diaw jubóog moom teg ko sama ginnaaw dem mu raafal ma samay tànk ak samay njombe yépp affaire bi niil. ndax lan? ndax da ngeen a wékk seeni droit ci palu Ibrahima Khadim Seck. mais su ngeen wékkee seeni droit ci droit de l'homme yi wékk seeni droit ci ñi xam droit dajaloo doon benn, su ngeen amul kàttan nag mën a yéeg ak a wàcc ni ñuy ubbile cagnotte ñeneen ñi ci des, ñii responsable politique yi ñu ubbile ko cagnotte boo xam ne Sénégal yëpp ñoo ci def seen alal ngir jàppale ñi nga xam ne ñi seeni doom dañ leen a boom, te waxuma jàppale jëndal leen ceeb ndax mënta wéy, waaye jàppale leen jàppaleeg seen loxo jot ca bitim réew ba ñuy santaane ñuy rey seeni doom ñu teg leen ci yoon. bu ko defee rey ab sénégalais ci mbedd jeex fii ci réew mi, loolu moo gën a noppale. te loolu mooy wax ñi jàng droit xam nañ ne mën naa nekk. am na mahkamatul jinaiyati dawliya, dëgg la am ngeen kooku ñuy wax Juan Branco la xawma Juan Branco ba noppi, waaye su ngeen amee Juan Branco ca bitim réew itam war ngeen a mën a am Juan Branco fii ci biir réew mi. léegi nag lépp lu ñu fiy dox mbaa ñu di ko wax alal moo koy génne. koo xam ne kii tey bu nit deewee nga ñëw yëkkati junni ne ko si gil di gaale toog jooyle ko, su fekkente ni am na yoon woo xam ne ku ca jaar mën a jot say àq, junni boobee nga koy jaalee ne ko si gil di gaale mu jooy ëllëg mu jënd ji ko ceeb mu jeex. junni yooyu yëpp mën nañ koo dajale kàttanale ko nit ñoo xam ne danañ mën a am kàttan ak jóg topp ko. ndax bi ñu waxee fii xaalisam Sénégal dañ ko sàcc tasaare ko ci addina bi, dañoo décompté ay milliards ne nañ ko wëri. su fekkente ni ñun suñu ruu yi doom yi sàcc nañ ko yóbbu àllaaxira
te amuñu maqaamam ñi dékantel ñu ay milliards yu ko wëri ñun war nañoo mën a def kañatu milliards yoo xam ne ñun ñooy ànd ak ay nit topp suñu ruu i doom yooyu ba fa àq dañ ba egg fañ ko mën a attee ñoo ko def ñu teg leen ci yoon te kenn bañ koo wékk ci bu diw faloog bu diw fule koo yow bu la wóoree ne lii may def diw mii rek kay falu faj ko damay fexe ba diw du falu mais su fekkee Sénégalais yi am nañ fulla ju toll ni lii ñu ñuy def wékkuñu ko ci ma sàmba wékkuñu ko ci ma demba xeetu Sénégalais yi taxaw toppal ko boppam te dina ko faj su boobaa ñiy def njombe danañ wàññi seen loxo waaye Xaadim Sekk bu yéegee tey ma dee kon nag Xaadim Sekk du yéeg mukk waaw bu ma reyee Xaadim Sekk tey ma dee kon danaa yàq ay kartam ba dootu fi falu maanaam sama njombe lii daal lépp lu koy mën a feeñal dinaa ko raaf mais mën nga raaf ñëpp sauf askanu Sénégal bu ñu àndandoo nekk benn bëgg a faj lenn mënoo raaf Sénégal gépp àndandoo leen nekk benn tiisu ñëpp doon tiisu ñëpp tiisu kenn ñëpp def ko seenu tiis yàlla am na ci àllaaxira mais lu waa am na fii ci àddina lu ren jan ren féete na ko suuf golo ci yëg dong lay yem jaxaay day naaw di tim garab yi te du wàcc te day demu yoonam am na yoo xam ne mënul wéy yéen ñi am xam-xamab atte xam ngeen ne li ñu def fii ci réew mi waa réew mi askan wi mën nañ koo fajal seen bopp ci lu dul ñuy taxaw ci mbedd yi ñu leen tiire ñuy dee doomi Sénégal giñ fi jël bakkanam te askanu Sénégal bëgg topp ki ko jël dana ko topp te kooku du rëcc am na yoon yoo xam ne soo ca jaaree kooku munta rëcc waaye nag wékk ko ci rek muñ leen bu Fallou Seck faloo incha allah li ñuy def yëpp dina ko faj waaw bu Fallou Seck faluwul nag kon sa àq lay niil di sa àq yow yaa ko war a toppal sa bopp naar yi dañoo wax ne ma daa aqun waraahu taalib amul benn droit buy sànku te fekk am nañu koy topp sunu doom yi ñuy rey ci mbedd yi askanu Sénégal nañ ko toppal seen bopp munoo gemb nag kenn ne ko topp ko te muy dem ak loxee nee na mbaa muy dem ak ki moyem man lam yahtamma bi umuril muslimina nag fa laysa min inondation am na fële nga yëkkati sa alal def ko ci mën naa nekk waaye xañ nañ nit ay gi xañ nañ nit ak xam te il faut ñu topp ko te topp gi dafa laaj alal ñu yëkkati alal def ko ca ba topp ak kooku ba jot ko su boobaa kuy jiite réew mi dina xam ne waa Sénégal gii kat am nañ fu la ju toll ni ko fi rey seen doom ñoom ñëpp man koo doon benn dégg dañoo wax ne man ngaa rey golo ci sa tool waaye nag na nga moytu njaal ma loolu wolof la bu golo duggee sa tool nga rey ko fa golo ya xam ne ca tool bee lañ reyee seen mbokk danañ dem ba Jurbel danañ dem ba Casamance fu ñu mën a joti danañ fa dem dans 24 heures ñu dajale golo ya àddina bi yëpp loolu moo nekkoon seen dikku bu njëkk bañ fi nekk tax léegi ñu ngi ci biir àll yu sori yi sa tool moom bu dee mboqoo bu dee gertewoo bu dee xaaloo bu dee lu mu doon lekk taxul leen a jóg buñ dikkee dañuy riite la tool ba yàqu ko lépp dem seen yoon ndax yaa rey seen bopp sénégalais yi war nañoo jikko jooju benn sénégalais bu dee dañoo war a ànd taxaw temm ci sénégalais boobu dee ñu rey ko lu tax moo tax ñu rey ko waaye man sama doom déewut rek sama yoon nekku ci sama mbokk déewut sama yoon nekku ci man faluwuma fu lekkuma sama yoon nekku ci loolu du xelaat ñii dikkee àllaaxira nag sëñ moo Amadou Lo ngaa bu wax ne dëgg gu wér ma dégg ko ku la ne jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira mu essayé la ci àddina nga échec war naa xam ne àllaaxira itam da ngay échec mu bala te topp yàlla mi nga xam ne moo jëre topp mbir mi dina faju ci nii mbaa mu faju ci ñi ci des te buy dikk ñëpp lay maasale bari na ku ne nongu te da nga wàcc ndax li tax da nga wàcc mooy man munu ma laa yenu ngay bajantu ci sama kaw ay ëkk di ma téqital nga am ci pexe ëkk yooyu nga bàyyi ko ndax du ma ànd ak yow daanu balaa càg màcc la looluy wér loolu moo wér ñoo ngi mitit lu nag lool dee gi am ci réew mi ñoo ngi mutit lu lool dee gi am ci réew mi dañ daan dal ci seen kaw nag di leen yedd di leen wax naan li ngeen def tegu leen ko ci yoon yéenay tëj tëli yi yéenay lakk otoy doomi aadama yi
loolu lépp daa leen ko wax daaw jéeg ak daaw mais fi mu ne nii ren li tax mënu ma leen koo wax mooy li ngeen di def dafa am cause da ngeen egg ci aw këng ñu bëgg leen a jaay doole te loolu du yoon aw askan boo leen jiitee nga tëral ab atte ñu ànd ci ak yow ñu topp ko ba ca pambaay ja dañuy am ngor ak man koo eggale li ñuy wax ni yëpp ay lay dong la Sénégal buñ la ko joxee boo delloo ko jotee delloo ko waa Sénégal nga noppalu ndax yow mënoo dund te doo dee ba mukk te mënoo ilif nit ñi ba faw ñaata at nga dund te ilif la yàlla dogal la nga doon kilifa doo wàcc nag keneen ilif la tag ah àddina noonu la demee waaye su ma xasee jóge ci suuf dem ci kaw rek ci kaw lay nekk ba faaw wala su ma jógee ci suuf dem ci kaw lu ma neex laay def ci kaw te dinaa fexe ba bu may wàcc ci kaw ka may teg ca kaw lépp lu war na tege ci sama kaw dina ma ko teggi loolu munta nekk ku nekk ci réew mi jiite fi te nekk ci njubadi maa ngi lay xamal ne man ngaa toog ba màggate ne Ablaye Wade man ngaa toog ba am juróom-ñeent fukki at ñu poursuivre la dem toppi la ndax loi moom du bàyyi mukk nit ki en tant que duggul biir bàmmeel yan yàlla tënd ci tënd ki sellal